أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله bokk ñu bokkal jalla jalala wa azza kamala seen bokk Mamadou Ndiaye seen daara ñu del siwaat seen émission bi di keppaaru islam ñu leen koy amal alxames bu ne ak ajjuma bu ne mu mel ni ci émission bi weesu waxoon nañ xeeti imaan yi muy aqsaamul imaan yi xaaji ngëm yàlla yi di juróom benn ba ñu xam ko kon gëm yàlla yëpp àndal nit ki nag bu gëmee ba noppi léegi la ca des mooy jaamu wala topp la mu gëm jaamu ko te jaamu ba jaamu daj ba kenn rek lañu war a jaamu muy sunu borom subhanahu wa taala moom rek lañu war a jaamu nga di jariñ ñàkk jaamu nga di indil nit ki ay jafañ-jafañ sunu borom it bi ñu bindee wàcc ñu ci kaw suuf def ñu ay jaam yëpp war a nangu ay jaamam alastu bi rabbikum ruu yëpp wax balla kon ruu yi jullit yi nga xam ne ñoom nangu nañ ci jaamu boobu wammatu ca war nañuy xam lañuy jaamu ak nañ ko lañuy jaamu ndax yàlla ba lañ koy jaamu dañ koy xam kon bu ñu xamee ne yàlla moom lañuy jaamu dañ ko war a xam ci jaamu ko xam li muy nangu ci jaamu gi ak li muy bañ ci jaamu gi xam liy tax jaamu gi jàkk waaye xam li yàq ko ak jaamu gi yi tax mu jàng nag bokk na ca jaamu ko ci nam diglee jaamoo ni ko te mooy li tax mu wàcce yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp mu ne amul benn xeet wudal na yàlla wàcc na ci ñoom ab ndaw muy ab yonent lu leen yonent bi wax mooy jaamu leen yàlla te ngeen moytu jaamu la dul yàlla an abdullaha wajtanibu taaxut jaamu leen yàlla te mooy jaamu lu dul yàlla war si ko jaamu kon yàlla lañu jaamu ga nag ci la ca gën a far ci islam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ba mu ñëwee la man sooxal xeet yépp mooy julli moo ca gën a ëpp solo gannaaw bu jaam bi nu ngoor seede ne yàlla mooy yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla moo ko yónni alquran ab téere la bàyyi ko sunu borom bu ko seedee mooy kalimatu saadate boo ñaari seede bu ko seedee julli moo ca gën a far moo ca ëpp solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ëllëg yamal qiyaamatul akbar li yàlla di seet ci jaam bi mooy julli di njëkk a seet ci jaam bi bu ñu càmbar ay mbiram li njëkk a seet ci moom mooy julli bu julli gi baaxee yi ca des yëpp baax na du nekkaat di càmbaraat yi ca des waaye su xoolee julli gi awutu yoon da ca des yëpp du ci am soxla ndax day jàpp ne dara kon aw ca yoon noonu la koy taxañee lépp sànni ko waliyaasu billah kon nag julli googu nag lay tax mu baax ca xeeti laab ya yëpp waras na koo jàngale muy laabu xadas mooy toj jàpp yi ca war wala ñuy wax laabu xabas te mooy fexe ba sa yaram deñ ci sobe set wicc laab sa yére ngay sol di julli laab béréb bi ngay taxaw di julli laab nga doog a jaamu ki ngay jaamu mu soog a mën a nangu jaamu gi kenn ku nekk ci ñun xam na ne kam fonk su jógee jëm ci ñoom day rafetal ay yéreem sol yu rafet laal parfum yu gëtt yu neex ngir bëgg a dajeek ab soppeem moo xam muy jigéen ci borom këram moom mu xam muy ab taalib ci ab sëriñam ndegam nag yow sa moroom jaam rek la waaye jox nga ko wàccuwaay wu toll ni boo jógee jëm ci moom faw nga rafetaat sa yére saa sewaat sa jëmm kon masa jaam boo xam ne daa war a jóg nag jaamu ji sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamala kon dafa war a rafet wa siyaabaka fa taxir sa yére yi da nga ko rafetal waaw wa rijsa fahjur nga wattandi ko lépp loo xam ne mën naa indi ay sobe ak i taq-taq ngir jaamu ko mu sell ci xeeti laab ya laab jàpp ci ku mu war mu jàpp muy tëj mu ndaw
wala sangu ci ku mu war mooy toj mu mag te yëpp insha allahu taala danañ ci dugg nag léegi ci lan mooy jàppoo ban ndox lañ war a jàppoo naka la ñuy jàppoo bala ñoo dugg ci kii nuy jaamu te sellal jaamu gi waaye lan lañ war a sol ci buñ koy jaamu col ma nu mu mën a mel moom tamit insha allah danañ ci dikk bu ko defee sango it kañ lay war kan moo war a sangu nan la ñuy sangoo buñ sangoo ba noppi lan moo ca toppaat ci topp ci ay ibaada kon mbokk yi na bàyyi xel ne ay jaami yàlla lan yàlla yónni ñu war ko jaamu yàlla wàcc ci kaw suuf ñu war koo jaamu te ba léegi dañu taxaw ca kanamam laaj jaamu gi ñu ko doon jaamu naka lañ ko doon jaamoo te jaamu ko nag da am yu koy wax tax mu wér yooyee lañ war a jàngale te ñu koy tuddee fardul ayni muy farta jëmm joo xam ne jëmm ji ne da nga ko war a xam di ko def du lu kenn mën a yóbbaaleel kenn du lu kenn mën a xamal kenn in uridu ila al islah wa mastataatu ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah